bëggal baay rek noppalu officiel chaîne bi dimbale Faydu Barham. ñu ngi sant yàlla ci mbaaxam yàlla mi nga xam ne mooy ku kawe te ku kawe ku nekk ci kaweem la la tëbbee kawe góogtum da koo def ngir li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan yàlla moom nga xam ne moo feeñ moo nëbb te lépp loo fi gistum mooy li ko fi amal taala an dalika uluwan kabira ñu julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallama yonent bi nga xam ne moo wax ne yow yàlla képp ku méngoo ci sama xeet wi méngoo ci dara te oyofal ñam méngoo yow yàlla yàlla nga oyofal ay mbiram yonentu waxaat ne sallallahu alayhi wa sallama yow yàlla sama xeet wi fekk sayyidatuna Aysa moo nettali xadis bi sayyidatuna Aysa neen dama nekk ci sama néeg dégg yonentu di wax ne yow yàlla sama xeet wi képp koo xam ne nii jël nañ ab responsabilité jox la ci nga yore ko am ñu jiite wala ñu am luñ la ci teg nga xam ne yaa ko war a doxal yow yàlla bu fekkee loolu da koo def muy ngànnaay di ko notee aw nit mbaa di ko dóor ci aw nit yow yàlla yàlla nga taral jëmee ci kooku mu ne nag bu fekkee ne ndombal tànk boobu ñu jox da koo def ngir jàpp ne liggéeyukaay la waaye jaamukaay yàlla la di ci oyofal ci nit ñi yow yàlla farfuq bihim yàlla na nga oyofal jëmee ci ñoom hadis bu doy waar la am na ci mag ñi muy Cheikh Ibrahima ba mu demee Màkka ñi dajale borom xam-xam yi ku nekk di wax mu jël ci kanam buur bi jàng fi hadis bi buur bi hadis bi da koo tiitloo ba nga xam ne toog na ba ci ëllëg si wooluwaat na woo leen ma ci jàngoon hadis bi ñu woo ko mu ñëw ko mu ne ko waaw li nga wax démb hadis laam déet mu ne ko hadis bu wér la mu ne ko man ndax yonentoo ko wax mu ne ko yonentoo ko wax mu ne ko hadis bi daal diit mu ko jàng ba léegi day mel ni day dox ci sama nopp yi rek kooku dafa ragal yàlla gis nga waxi yàlla bu tàbbee ci ku ragal yàlla daf koy dégg daf koy jëriñoo waaye yàlla bu waxee mu daane ci nopp koo xam ne ni ragalut yàlla day mel ni wax ji waxuñ ko ba alquran di nettali day wax ne maada qaala anifan ana lan lañ doon wax sax léegi hadis yonentu la bu raglu yow yàlla képp ku méngoo dara ci sama xeet wi mu nekk ndombal tànk ñeel ko mu koy xeexee mbaa mu koy notee aw nit mbaa mu ci gaañ aw nit yow yàlla yàlla na nga taral ci kaw kooku yonentu ak ni mu nekkee jëmi yermande bu demee bay ñaan ji na waaye képp koo xam ne ni jox nañ la ab doole ngay oyofal di ci yërëmee nit ñi yow yàlla kooku mbiram yàlla na nga defar lépp te oyofal sallallahu alayhi wa sallam booba hadis bi ku mu si ñun am na ci njàngat borom kër ci këram hadis baa ngi noonu borom patron bi ci atileem jiite aw nit moo xam menuisier la moo xam place bu mu mën a doon hadis baa ngi noonu yow ak say surg bu fekkee ñi gën a kawe ndombal tànk la hadis baa ngi noonu kenn muccut ci kenn ci ñun muccut ci hadis boobu boobaa nag bul jàpp ne yàlla wala yonentu day wax ak ñu gën a kawe muy président yeeg ministère yeeg ak ña ca aju waaye ku mu si ñun rek tàbbi na ca hadis boobu moo tax sidna Omar radiyallahu anhu ba mu nekkee buuru jullit ba fi yonentu jee ko sidna Abubakar jee ko sidna Omar nekk bis dafa jox soxnaam dépense soxna si dem ndugg ba mu doy sidna Omar fekk lam ba mu gisee ndugg mi mu gis ne lim ko jox ak lim ndugg méngoowuñ bi maanaa dépense 2500 la ko jox mu andil ko ndugg 10 000 sidna Omar na ko foo jëlee lii mu ne ko sama takkaay laa jaay lam ko ca tegal ci ragal yàlla donte xam na soxnaam
dana ko lan tazuquhu hatta yasbahu nnaasu minhu mbaa yëg na ne lii du mu ci mos mukk lu dul ne nit ñi dañ cee lekk ba rek ma dog cee mos waxu du mu ci lekk de du mu ci mos la wax loolu mooy njàngaleem yonentu sallallahu alayhi wa sallam kooku ci daaraay yonentu la jiyee ko kooku dee du jëndee saak 15 millions am na ci benn jigéen boo xam ne yaakaar naa jabaru président la 15 millions lañ wax ne saagam gi loolu lay jar wute naag lool ki génnee ci école bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim jàngale kooku mooy sidna Umar bin Xataab lu ko waral dafa dégg li yonent sallallahu alayhi wa sallam wax sayyidatuna Aysa nettali ñu ko xam ne responsabilité boobu yàlla teg na ko ci kawam te bëgg naa mucc ci kanam yàlla waaye bëgg naa muccatum ci kanam jaamu yàlla yi bëgg naa dajeeg ñaanab yonentu moo tax mu jëfandikoo xadis boobu sallallahu alayhi wa sallam même Seydina Omar moomu toog na ci minbar toog di xutba bis jot mu ne yéen nit ñi ragal leen yàlla te ngeen topp Salmaanu Faris jog na ko duñ ragal yàlla duñ ko topp mukk lu dul ñi dang ñee wax ne dang ñoo wax sa yére yi foo ko jëlee ndax ñu nag yow a àndoon ku nekk am 3 mètres yow nga ñëw indi sa 6 mètres Sidna Omar fott doomam bu ñuy wax Abdullah ibn Omar na ko jugal nga tontu mu ne ko waaw wax na dëgg bañ demee bañ séddale ku ne 3 morceaux la am te sama baay dafa am taxaw ma gis ne 3 mètres yi jotul ko ma jox ko sama wàll Salman daal di toog na ko kon waxal ñu dog laa dégg boo waxee danañ dégg danañ topp am na ci président bu demoon Tamba benn xale bu jigéen rek moo jóg di wax boo sentiree dafa mer ba kanam gi di sëlalay kooku wóoti naak Seydina Omar bin Xataab radiyallahu anhu si njàngaleem yi noonu si école boobu la génnee bokkut ak nag keneen kii nga xam ne xale bu ndaw rek a tax jóg di wax te la muy wax lépp dëgg la kanam gi di sëlalali ba ci sababu loolu sax lañ ko téyee ba léegi Seydina Omar bin Xataab ba léegi dégg njàngaleem yonent ca hadis bii ma nettali léegi yàlla di wax ne yow yàlla yonent di wax ne yow yàlla képp ku méngoo dara ci sama xeet bii te oyofal jëmee ci ñoom yàlla na nga oyofal mbiram ku leen teg luñ mënut yow yàlla yàlla na nga ko teg lu ëpp lañ leen teg si njàngaleem moomu la dégg génnee ci école boobu moo tax lu mu def lu nekk day am na jaax wuteeg am na ku génne téléphone yii di wax ne ñii jaar ci gaal gi di mbëkk di dem ku ci dee sa affaire la te ñoom kat lañ dénk réew mi kooku déggul njàngaleem yénum si Omar nee na mbaam ma nekk ca Goudomp bu fa kastaloo daanu sax ci nguuram ci état yawmal qiyaama moom lañ koy laaj waxuma laa nag nit doomu aadama fa suqa alay kon njàngaleem yonent sallallahu alayhi wa sallam buñ ko doon topp benn problème duñ ko am waaye ci jàmm rek la ñu nekk hadis bi ku mu si ñun la daanu moo xam buur nga wala sëriñ nga ak loo mën a jiit muy borom daara ak imaamato ak ku mën a doon ku nekk yal na yàlla yërëm te gërëm sëñ Ibra Mbay ca Louga toog naag ñi jiite réew mi fan yi wax leen kàddu dëgg yoo xam ne ku ko dégg xam ne dëgg te nag ñu bëree nga koy toog ak moom waxuñ ko waxuñ ak seen peuple waxuñ ak seen ndaw te kooku li ko war la def dëgg la nag la shukru illa ala al waajib nit ki bu defee lu war dañ ko war a sant ndax boo yoree ab soxna ima lalal ko néegam defal ko lal yu baax ak lu nekk gaa daf laa war waaye nag danañ la ci sant ñun ñëpp xam nañ ne màggal geeg gàmm yi paas yëpp kilifa yi toog nañee kilifa yi ñuy jaayante rek loolu rek am ñun ñëpp gis nañ ko Cheikh Ibra Mbay yal na yàlla fay ko toog na wax li ko yàlla waxloo li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant mu daal di def loolu te loolu ko war nit ki nag bu defee li ko war jaaree ko ci njàngaleem yonentu dana am tiyaaba bu deful li ko war ñàkk naa topp yonentu te yàlla yonentu la ñu topp loolu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana kon neen topp yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ngay buur ngay baadoola ngay koo mën a doon diine ci diine gemoo la yonentu ba mu ñëwee dana taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum
alla naabuda illa allah kaay leen ci baat bi te mooy laa ilaha illa allah ku ci nekk yaa gën ku ci nekkut ndax alquran na ko wax ku ci nekk mooy ku nekk ci diine te wa man yabtaxi xeyra islaami diinan falan yuqbalu minhu hadis yi doon tubaayu noonu ñun ñëpp leen ko jàngat boo demee sa kër jëlal hadis bi teg ci sa kaw ndax am na ñoo yilif bu fekkee jafeel nga jëmee ci ñoom hadis bi daanu na ci sa kaw bu fekkee yombal nga jëmee ci ñoom hadis bi daanu na ci sa kaw bu fekkee président nga jiite saw askan yombal jëmee ci ñoom hadis bi daanu na ci sa kaw waaye bu fekkee jafeel nga jëmee ci ñoom hadis bi daanu na ci kaw buy ministère buy député ak koo mën a doon comme yaa ngi woote ne ab jullit nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow lay wax sayyidatuna Aysa jot li ñu ko di wax ne allahumma man waala min amri ummati shay'an fa suqa alayhim fasquq alayhim wa man waala min amri ummati shay'an fa rafaqa bihim farfuq alayhim yal na yàlla defal ñu dégg ak toppaloo ñu njàngaleem yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam toppaloo ñu sunnaay yonantu sallallahu alayhi wa sallam xam ne ku dul yonantu boo ko toppee ci cànkute nga nekk ci yonantu ngay topp rek nekk ci njub nekk ci diine ji yàlla gërëm ndax wa man yabtaxi xayra islaami diinan falan yuqbalu minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin yal na yàlla déggloo ñu diine te bëggloo ñu diine yal na yàlla bëggloo ñu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama te bëgg yonantu kat mooy topp yonantu ku la gën a topp yonantu moo la gën a bëgg yonantu bëgg yonantu duhul wax rek waaye nit ki kam bëgg da koy niru nirulu boo ko niru niruloo sax yàlla mën na laa may chance nga nekk di moom ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعريا واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم دمر دولة إسرائيل ومن يساعدهم اللهم دمر دولة إسرائيل ومن يساعدهم اللهم دمر دولة إسرائيل ومن يساعدهم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي. Merci de vous abonner sur la chaîne YouTube Begal by Rek Nopalou officiel et activer la cloche de notification pour ne pas rater nos prochaines publications.